بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحaabihi ajmain. bokki jullit yi, noo ngi dellu ci jotaay yi ñu sumboon ci tahdib siirati nabawiya, ci tënk bi nga xam ne alxaafid annawawi rahimahullahu taala tënkal nañu ko dundug yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci téeram bu mag bi di tahdib al asma wal lugaat. ci jotaay bi weesu ñu waxoon ci ak juddoom moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ñu waxoon ne dinañu waxaale ci ak nàmpalam ba ni mu màggee ba yegg ci ni mu gàddaayee. fi mu waxee faslun moom alxaafid annawawi rahimahullahu taala qaala faslun ardaathu sallallahu alayhi wa sallam thuwaybatu bidammi almuthallatha mawlaatu abi lahab ayyaaman thumma ardaathu xalimatu bintu abi du'ayb abdillahi ibn alxaaris alsacdiya wa ruwiya anha annaha qaalat kaana yashibbu fi lyawmi shabaab alsabiyi fi shahr ila axiri kalaamihi rahimahullah. mu ne lii ab buntu la moom alxaafid annawawi rahimahullahu taala dina fi wax lu aju ci ak nàmpalam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñen ñoo ko nàmpal ba ni mu dëgëree, ba ni mu màggee, tënk yenn xew-xew yu xew ci ak xaleem ba ni mu gàddaaye. mu ne ki ko njëkk a nàmpal moom la ñuy wax Suwayba. ay fan rek la ko nàmpal, bariwul, ay fan yu néew la ko nàmpal. ki njëkk a nàmpal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a siiw nag buñ la laajee kan moo nàmpal yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi gën a bari naan la Xalima Saadiya, dina ñëw. waaye lu jiitu Xalima di ko nàmpal kuñ naan Suwayba nekkoon mawlaat Abi Lahab, maanaam xaleem la woon, jaamu Abu Lahab la woon. Abu Lahab baayu yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam. moom xabashiya la, moom Suwayba ci waa Éthiopie la bokkoon, fi ñuy wax tey Éthiopie nga xam ne bu njëkk Xabasha la tuddoon. ñëw na ci xadis bu wér, xadis Habiba radiyallahu taala anha, ba nga xamee ne mës na gaaral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko na jël soxna kii ñuy wax Azza, wa annahum kaanu yataxaddasuuna annahu yuridu an yankixa Durra bint abi Salama, fa qaala sallallahu alayhi wa sallam innaha lam takun rabibati fi xijri, innaha law lam takun rabibati fi xijri ma xallat lii, innaha labnatu axi min arradaa ardaatni wa abaha Thuwayba. xadis bi alimaam Abu Daawud soloo na ko, alimaam al Albaani rahimahullahu taala wéral na ko. moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam soxnaam si ñu naan Habiba daf ko mos a gaaral ngir mu jël soxna kuñ naan Azza, ndax dafa dégg ne dafa mel ne nit ñi dañuy wax ne danga bëgg jël soxna suñ naan Durra bint Abi Salama, mel ni soxna si bëggul woon mu jël kooku, doomi Abi Salama la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne soxna si ne ko kooku ngay wax day bu fekkul woon ne man maa ko yar sax ci sama kër, lañuy wax Rabiba mu jiitle, doomu jiitle, waxuma la ne sama doomu jiitle la, bu dul woon lool it daganul ci man ma takk ko, ndax lan innaha labnatu axi min arradaa,
man ak baayam ñoo bokk namp ci benn ween. ardaatni wa abaha Thuwayba, man ak baayam di Abu Salama ñun ñaar ñépp Thuwayba nampal nañu ñun ñaar ñépp Thuwayba nampal nañu kooku mooy Thuwayba. kon moo njëkk nampal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. mu ne thumma ardaatu Xalima, gannaaw gi nag ci la ko Xalima dooga nampale. Xalimatu Saadiya, jamono yooyu dañoo aada woon waa kaw ga dañ daan ñëw ci taax yi di wut ay xale yu ñu nampal ñu leen di fay. qissa bi nga xamee ne Xalima foofu la jóge sa kaw ga ñëw Makka ba ni mu jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali bu gudd la, ay xew-xew yu màgga màgga xew si, waaye dinañ ko tënk rek. bu nekkoon ci kër goo xam ne gu ñu ñàkkoon lañ, jigéen ña mu àndaloon doon ñëw Makka, mbaam wa mu waroon moom Xalima as-Saadiya moo sa gënoon a loof, gan saa yéex ba nit ñi dañ ko daan xaar. bi mu ñëwee Makka, ña mu àndaloon ñépp ku nekk am na koo jël, am nga xale daal boo nàmpal. moom Xalima amul kenn, ba ñu ne ko daal benn jirim daal moo fi des, demal ba xam, xëñ na ab jirim la. mais mel ni jigéen ñi xëruñu woon ci jël ko, ndax lan? jirim la. ndax li ñu bëgg mooy ñoom ku leen fay, te ab jirim moom lu ci ëpp comme baayam newu fa, xëñ na waa këram du ñu am lu ñu fay ku ko nàmpal. moom it bi mu ne comme moom moo fa des, naa dem rek. waaye nee na ni mu jëlee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yóbbu ko fa mu daloon, ci la commencé yëg barke. ndax mbaam ma nga xam ne moom la waroon ba muy ñëw, mbaam ma ci boppam dafa mujj changé. ba bi ñuy wàññeeku da leen doon raw, jigéen ñi da leen doon raw, ba ñu naan ko waaw Xalima, xanaa mbaam yi du mooy sa mbaam ma? moom moo mujj di leen xaar. kadalik ba mu yeggee këram, gàtt yam yoroon amoon na sa kër ga gàtt yoo xam ne dañoo loof, amuñu sax meew ngir xiif, waaye neen dañoo mujj fees dell ak meew. kër ga daal di changé sa saasa, ndax barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ci ak tënk, kooku mooy Xalimatu Saadiya. ba mu ne jëlee nañ ci moom ci même nettali boobu, al-Xaafid an-Nawawi nettali ko fii, wa ruwiya anha annaha qaalat kaana yashibbu fi l-yawmi shabaaba as-sabiyyi fi shahr. shabba yashibbu shabaaban wa shabibatan ay yakbur. هذه القصة روى ابن إسحاق. nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg bu gaaw la daan màgg, maanaam ni xale yi daan màggee ci weer, moom ci benn fan la koy màgg. nam bu fekkoon ñaari xale la nga gëj leen a gis weer, boo ñëwee di nga fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag kooku. li xale yi di màgg weer, moom ci fan la koy màgg. mu jaaxaloon leen lool, màgg bu gaaw la màgg. moom Xalima Saadiya daal di koy nàmpal, mu daal di sosu. mu ne fii wa nasha'a sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yatiman. ku nekk xam na ne dafa judd nekk jirim, baayam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gane si àddina, li wér mooy ne fekk na baay ba gaañu, Abdullah, lu jiitu muy juddu. kon bi mu juddoo ba Xalima jël ko yóbbu ko sa kaw ga di ko nàmpal na ko fa ba mu fer, mu indiwaat ko jox ko yaayam di Amina bint Wahab. ginnaaw gi maanaam
barke boobu ñu leen wax léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam barke boobu mu indi ci kër Xalima ak taqoo gi mu ko taqoo woon moom Xalima mu ñaanaat yaayam rek na ko yóbbuwaat bu mu ko bàyyi ci la ko yaay ji mayaatee loolu mu yóbbuwaat ko sa kaw ga ndax it loolu aar la woon ci arab yi xale bi bu juddoo ñu yóbbu ko kaw ga mu yaroo fa dëgëree fa ci lay nee nañ ci lay gën a déggee li nga xam ne mooy làkk bi ca na mu gën a jubee waaye ci lay yaroo yar bu dëgër moom yenente bi sallam amoon na lool ba benn bis mu ànd ak frère am bi nga xam ne ñoom ñoo nàmpandoo di doomi Xalima ji dem sa àll ba dañoo jekki-jekki rek xale bi daw ñëw ci kër gi di yuuxu naan Muhammad de daa am ñu ko dab sa àll ba daal di koy daaneel xotti dënn ba maanaam moom loolu la gis daal di tiit Xalima nag bi ko xale bi waxee loolu nes tuut yenente bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñibbisi bi mu ñibbisee mel ni dara dalu te pourtant xale bi nee na ñi ko ñaari nit ñoo ko dab jàpp ko daaneel ko ci suuf xotti dënn bi maanaam xar ko loolu mooy shaq bu njëkk bi ndax yenente bi sallallahu alayhi wasallam malaaka yi xotti nañ dënnam ñaari yoon raxas li nga xam ne moom mooy xol bi ñaari yoon bu njëkk bi mooy ba mu nekkee ci Bani Saad mooy dëkk ñoom Xalima beneen ba mooy ci Isra ak Mi'raj bi Xalima bi loola amee dafa mujj tiit ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba noonu la ko delloo définitivement ay wayjuram yoon boobu mu demee nettali ko yaay ji ci la nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee ci wayjuram bu jigéen te jotaay bi weesu bi ñu waxee ci kan mooy wayjuram waxoon nañ la ne bi mu amee ñeenti at ci la gaañu moom wayjuram bu jigéen gannaaw bi mu ànd moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yóbbu ko mu seete ay ndijaayam ya nekkoon boori Madina bi mu wàññeeku ci fu ñu tuddee al Abwaa foofu la gaañoo ñu suul ko fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàññeeku ànd ak Ummu Ayman moo ko indiwaat ca Makka moom al-Haafiz an-Nawawi rahimahullahu ta'ala mu ne wa nasha'a sallallahu alayhi wasallam yatiman fa kafalahu jadduhu Abdul Muttalib moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sosu yaru nekk ab jirim bi nga xamee ne yaayam gaañu na ki ko yar mooy Abdul Muttalib maamam moo ko yar wax nañ leen sànq ne bi muy judd fekk na bàyyi ba gaañu maamam buñ naan Abdul Muttalib ki jur Abdullah moom moo ko yar waaye yàggulit maam ja gaañu tumma ammuhu Abu Talib ci la ko Abu Talib jëlee di bàyyi taxam ndax Abu Talib ak Abdullah ñoo bokk benn baay muy Abdul Muttalib Abu Talib daal di koy yar ba ni mu màggee mu teg ci mu ne wa tahharahu Allahu azza wa jalla min danas al-jaahiliyya falam yu'azzim sanaman lahum fi umrihi qat yàlla subhanahu wa ta'ala laabaloon na ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp luy tilim ceddo yi bu jëkk ceddo ya ak seeni tilim moom yàlla subhanahu wa ta'ala musuloon na ko ci loola ba setal ko sax musula màggal benn xërëm ci seen xërëm ya walam yaxdur mashhadan min mashahidi kufrihim mësta fekke benn xew-xew ci seen xew-xew ya seen xew-xew kéefër xew-xew yéefër yañ daan def cérémonie yañ daan def musse fekke benn wa kaanu yatlubuunahu lidalik fa yamtanicu wa yacsimuhu allahu taala min dalik daan nañ sàkku ci moom ngir muy teewe yooyu ngir muy teewe seeni cérémonie waaye musu see dem yàlla subhanahu wa taala musuloon na ko ci lool qaala wa fi lxadiisi an caliyin radiyallahu anhu anna annabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaala maa cabadtu sanaman qat wa maa sharibtu xamran qat wa maa ziltu acrifu anna alladii hum calayhi kufr wa haadha alxadiis kamaa dakara almuxaqiq cindakum cazaahu as-Suyuuti fi alxasaa'is li Abi Nucaym
وعزاه له أيضا الصالح في سبل الهدى، وكذلك عزاه الزرقاني لأبي نعيم وابن عساكر، ولم أقف له على إسناد. حديث بي الحافظ النووي رحمه الله تعالى tudd fii ne jëlee nañ ci Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne musuma jaamu xërëm benn yoon, musuma naan sàngara, musuma dañ di xam ne lii ñu nekkee kéefër la ñoom yéefar yi ak ceddo yi. xamoon naa ne lu jiitu sax yàlla subhanahu wa taala di ko yónni, maanaam si ak sosoom ak fitra gi ko yàlla subhanahu wa taala sos, xamoon na ne lii ñuy nekkee dara du si dëgg, kéefër la ak ceddo la. ba loolu moom moo waraloon sax da daan génn Makka dem ba fu ñu naan gaaru Xira ak Makka ak biir Makka, maanaam dafa sori, ëpp na 5 kilomètre sa àll ba, sa montagne ba, sa kaw la daan yéeg, sa xuntu ba di fa wéet moom kese di xalaat ci lii nit ñi nekkee ci naan sàngara ak njaaloo, jaamu xërëm, mën sa morom duma, li société bi di dund muy xalaat si loolu, li xalaat si loolu, donte ne yàlla yónneegu ko ba ni yàlla subhanahu wa taala yónnee si moom Jibril. xadis bi alxaafid an-Nawawi rahimahullah tudd fii yëruma li nga xam ne mooy chaîne de transmission bi nga xam ne si la jaar, donte ne Suyuti nettali na ko ak Abi Nuaym, askanale ko Abi Nuaym ak Ibn Asakir, moo tax mënuñoo wax si ak wéram ak ñàkk wéram, donte ne wax ji moom lu wér la. moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësuta jaamu xaram, mësuta naan sàngara, mësuta nekk ci ceddo yi loolu ñu nekkoon. moom alxaafid an-Nawawi mu ne wa hada min lutfi llahi taala bihi, te lii dafa bokk ci ñeewante gi yàlla subhanahu wa taala amoon ci moom ak cofeel gi yàlla subhanahu wa taala amoon ci moom ba sàmm ko ci ak ndawam. an barra'ahum min danasil jahiliya, ci setal gi mu ko setal ci lépp luy tilim tilimu ceddo ya, wa min kulli ayib, ak lépp luy ayib, wa manaxahu kulla xuluqin jamil, yàlla subhanahu wa taala wërsëgaloon ko lépp luy jikko ju rafet ci moom la nekkoon lu jiitu sax yàlla di ko yónni. bal yéefari Màkka ya ak luñ ko noonoo woon, comme ni mu ñëwee insha allahu taala, dañ ko daan tagg ci ay jikko yu rafet ak kóolute gi nekkoon ci moom ak wóor gi mu wóoroon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne xatta kaana yu'rafu fi qawmihi bil amin, ba niñ ko daan woowee ak niñ ko xamee woon ci aw nitam mooy ku wóor ki, noonu lañ ko daan woowee al amin, mooy ku wóor ki. ba moom lañ daan dénk sax seen alal ya, dootu ne ay noonam lañ, waaye bu ñuy dénk duñ ko dénk kenn, moom lañ koy dénk. te xam nañ ne xam nañ kóoliteem, xam nañ loo ko dénk saa soo ñëwee ak heure boo ñëwee nga fekk ko na nga ko dénkee woon. ba ni muy gàddaaye ndénkaan yooyu Ali ibn Abi Talib la ko bàyyee woon ba ñu ñëw mu jox leen ko. lima shahadu min amanatihi wa sidqihi wa taharatihi, ci loolu yi nga xam ne xamoon nañ ko ci ak laabam ak kóoliteem ak dëggoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne fa lamma balagat 12 sana xaraja ma'a ammihi Abi Talib ila ash-Sham hatta balaga Busra fa ra'aahu Bahira ar-Rahib fa arafahu bi sifatihi fa jaa'a wa axada bi yadihi wa qaala haadha sayyidu al-'aalamiin, haadha rasuulu rabbil 'aalamiin, haadha yab'athuhu Allahu hujjatan lil-'aalamiin. qaaluu famin ayna 'alimta haadha? qaala innakum hiina aqbaltum min al-'aqaba lam yabqa shajarun wala hajarun illaa xarra saajidan wala yasjudu illaa linabiyyin wa innaa najiduhu fi kutubinaa. wa sa'ala Abaa Taalib an yaruddahu xawfan min al-yahuudi faraddahu. haadihi al-qissa qissatu Bahiira ar-Raahib wa xuruuj an-nabiyyi sallallaahu alayhi wa sallam ilaa ash-Shaam. saxxahu al-'allaamatu al-Albaani
صححه وإن كان في زيادة ذكر بلال في تمام القصة نكارة، ولكن ذكر بلال فيه منكرة إن كان ضعفه بعض أهل العلم. mu ne bi mu amee fukki at ak ñaar moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd naag baytaxam bi di Abu Talib ñu waxoon ne moom moo ko yar gannaaw Abdul Muttalib, ànd ak moom fi ñu tuddee Sham mooy tey ñu tuddee Syrie, jóge Makka biñ demee ba yegg fu ñu naan Busra tey ci Syrie la nekk, dëkk la ci biir Syrie. biñ yeggee foofu am na ab labbe bu ko gisoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñu naan Bahira, labbe la woon, mais bi mu leen séenee rek ñuy ñëw dafa xàmmee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay melokaanam yi nga xam ne ñoom daan nañ ko jàng ci seeni téere. dafa ñëw direct daldi jàpp ci loxoom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, labbe boobu lan la wax, hada sayyidul alamin, kii mooy sangi nit ñi, kii mooy Yonent bi yàlla subhanahu wa taala di yónni ci nit ñi, kii la yàlla di yónni mu nekk aw lay ñeel nit ñi. mu seedeel ko lool labbe boobu. ñu ne ko waaw noo xamee li ngay wax nii? mu ne leen bi ngeen tollee fële di ñëw amul benn garab wala xeer lu dul doon na ko sujuudal, te doon sujuudal Yonent bi, garab yi xeer yi dañ ko daan sujuudal, te ay melokaanam nii lañ ko gisee suñuy téere, nii la ko yàlla subhanahu wa taala wàcce. xam ni mu wéree ci alquran, yàlla subhanahu wa taala wax na ne melokaanam wàcce woon na ko ci ñoom ci seeni téere, ci tawraat ak injil. xamoon nañ mooy kan, ba xamoon nañ ko comme ni ñu xamee seen doom ya, yaarifuunahu kama yaarifuun abnaahum, xamoon nañ ko lool. seeni Yonent it waxoon nañ leen ne dina ñëw. Isa alayhi salaatu wassalaam waxoon na leen dina ñëw, wax leen turam, wax leen melokaanam, ne bu leen bis bu ñëwee na ngeen ko gëm, na ngeen ko topp. moo tax am si ñoom bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee ñu gëm ko daal di koy topp, ñu bari ci chrétien yi, ñu baree am nag ñoo xam ne ci chrétien yeeg juif yi dañ koo weddi, waaye yàlla nee na dara yóbbeewu leen loolu lu dul xasadan min indi anfusihim, ak keñaan. xam nañ ne kii la te mooy dëgg, waaye keñaan gu nekkoon ci ñoom moo leen yóbbee ñu weddi ko. moom raahib bii nii, labbe bii nii, bi mu ko gisee dafa ne bàyyi, dafa ne Abu Talib, kii delloo, bul continuer moom Sham, bul dem, kii bu koy juif yi gisee dañ ko faagaagal, delloo ko. Abu Talib wàññeekook moom. Abu Talib dafa amoon cofeel bu rëy a rëy moom it ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ko yiir lool ci lépp luy ak lor, bëggun ko lool ci ay doomam. ثم خرج صلى الله عليه وسلم ثانيا إلى الشام مع ميسرة غلام خديجة رضي الله عنها في تجارة لها قبل أن يتزوجها حتى بلغ سوق بصرى. loolu moo doon génn bu njëkk bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon dem boori Sham. ci ñaareel bi yoon génnaat na ci commerce, ndax da doon liggéey moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono fekk na mu am ñaar fukki at ak juróom, doon liggéeyal Khadija radiyallahu taala anha, suñu yaay Khadija, ci commerce di dem Sham di ñëw. ci ñaareel bi yoon mu ànd ak kuñ naan Maysara mi xaleb suñu yaay Khadija la radiyallahu taala anha. moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àndaloon, daan jàppalanteeg moom ci yoon boobu, ci bi ñu demee Sham ci commerce yóbbu leen woon foofu.
ba ñu yegg ci marché Busra bi ñu leen waxoon léegi dem nañ ba foofu. mu ne fa lamma balaga 25 sana tazawaja Xadija radiyallahu taala anha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee ñaar fukki at ak juróom ci la jël soxnaam si di Xadija radiyallahu taala anha mi leen waxoon léegi ne da ko doon liggéeyal, te soxna si moom si boppam moom moo gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko daal di yónnee ci ay kilifaam ba nii ñu ko mayee. moom su ne Xadija radiyallahu taala anha di Ummul Qaasim, moom moo jur mbooleem doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des Ibrahim. dina ñëw insha allah. juróom-ñaari doom yi ma am moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, juróom-benn yëpp Xadija leen jur, moo tax ñu naan ko Ummul Qaasim, moo jur taawam tuddoon Xadija bint Xuwaylid ibni Asad ibni Abdil Uzza ibni Qusay. moom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje nañ ci ay maam. danga naan Xadija bint Xuwaylid ibni Asad ibni Abdil Uzza ibni Qusay. Qusay ibni Kilaab ibni Murra, comme niñ ko rombee woon. kon si Qusay lañ daje, Qusay lañu daje, ndax Yonent bi booy lim ay maamam ba si Abdi Manaaf danga naan Abdi Manaaf ibni Qusay ibni Kilaab. Xadija booy lim ay maamam ba si Asad ibni Abdil Uzza, Abdul Uzza moom doom Qusay la. kon Abdul Uzza ak Abdi Manaaf ñoo bokk benn baay mu Qusay. foofu la dajeeg Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. nekkoon jigéen ju mag, jigéen ju baax, moom suñu yaay Xadija radiyallahu taala anha. bokk ci ñi njëkk a gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñoo xam sànq si gaaru Xiraa bi Jibril ñëwee ci moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàcce si moom Iqra, Yonent bi jóge fa ci ak tiitaange dawee foofu ba Makka. bi mu ñëwee soxna si da koo dalal, da ko dara lu bon du la dal, ndax ku baax nga, ndax nangam nga limal ko ay jikkoom ba nii mu dalee. mu yóbbu ko ci Waraqa bàyyi ta xam moom it nettali ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gis. moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ci làmmiñam, mu ne ko kii day am Yonent. Xadija mooy jigéen ji ko njëkk a gëm, daan ko dëggal ci lépp, bokkoon ci ñi gën a mat ci jigéen ñi. moom Xadija radiyallahu taala anha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko tagg lool. moom la njëkk a jël ci soxna, te durant Xadija di dund jëlul beneen soxna, moom rek la nekkaloon ba ni Xadija gaañoo. ba Xadija gaañoo lay soogu jël beneen soxna di Sawda. bi mu gaañoo it fu mu toog daka daan tagg di ko tagg ba suñu yaay Aïcha radiyallahu anha yenn saa daan fiir ci loolu. donc yow dafa mel ni yàlla bindul benn jigéen bu dul Xadija. Yonent bi tegal ko si ne waaw, ndax moom nangam ak nangam di ko gën a tagg kaanat wa kaanat wa kaanat. kooku mooy suñu yaay Xadija radiyallahu taala anha. bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël amoon na 4 fukki at. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du borom këram bu jëkk, moom Xadija am na ko mu nekkaloon ku naan Abu Haala at-Tamimi, kooku ku njëkk a jël. kooku gaañu ku naan Atiq ibn Abid ci Bani Maxzum ci famille jël ko. kooku bi mu gaañoo la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo ko jël, moom Xadija radiyallahu taala anha. comme ni ñu ko waxee, fekk boobu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar at ak juróom la am. kon loolu sa al-Xaafid an-Nawawi rahimahullahu taala wax ni fa lamma balaga 25 sana tazawwaja Xadija. kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jël suñu yaay Xadija radiyallahu taala anha 2 fukki at ak juróom la am. te comme ni ñu ko waxee, moom rek la yoroon ci soxna ba nii suñu yaay Xadija radiyallahu taala anha gaañoo lu jiitu gàddaay gi. moom it bokkoon na ci jigéen yi ko daan défendre lool ak di ko
yiir ci lori yéefar yi moom Abu Talib moo tax ñoom ñaar bi ñu gaañoo Abu Talib gaañu Xadija gaañu lor yi gën a tar ci moom yéefar yi gën koo sonal ba noonu mu génne woon dem Taif mu diisoon ci moom lool gaañu gi Xadija gaañu Abu Talib te sorante wuñu ci la ko yàlla subhanahu wa taala nag reñaane hadiisatul Isra wal Mi'raj ndax téere bi comme ni ñu ko waxee téere tënk la duñu mën a di détails yu bare bare insha allah ci yeneen jotaay insha allahu taala ci siira ci téere yu gën a yaatu buñ ci ñëwee waaye ci jubluwaay bi ci téere bi ay tënk lañ ci def insha allahu taala xëy na tey dañuy taxaw foofu bëggoon nañoo dugg ci gàddaay bi waaye dafay gudd waxtu yi du ko maye wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in